naka la alxuraan duggee ci science naka la alxuraan di exprimer science dafa mel ni loolu mooy thème bi da ngay dem yàlla ni la wax nañ lépp ci alxuraan wax na lépp mais comment science nekk lu complexe loo xam ne ñu ngi koy soog a xam y a juste 5 siècles juróomi téeméeri at ci la nit ñi soog a xam ne suuf si bul la waaye lu jiitu loolu kenn xalaatu ko woon dañoo jàppoon suuf si basang bu ñu tàllal la ñu ciy dox tolloog juróomi téeméeri at ci la ñu soog a xam loolu bi ñu amee ñaar téeméeri at ak tey ci la ñu ñett téeméeri at ak tey ci lañ soog a comprendre alam bi ni yeneen biddéew yi ngay gis ay yeneen i jant la am na yeneen i suuf biñ ko xamee léegi yàggul te alxuraan moom daf ñuy wax toujours inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi layli wa nahaara la ayatin li ulul albab nekk na ci bind gi ma bind asamaan ak suuf ak ni may varier guddi yi ak bëccëg yi ay kéemtaan ñeel borom xel yi kon dafa bëgg réflexion am dafa bëgg xalaat am dafa bëgg nit di xalaat moo tax yàlla créé ba noppi indi alxuraan pour bëgg alxuraan jàngal ñu wala alxuraan confirmer li ñu xam ndax alxuraan information la dama wax ni alxuraan du xam-xam information la am na ñu daal sama kaw ndeysaan information la xabaar la yàlla wax ni xabaar la boo xam ne daf ñuy informer loo xam ne xamaguñ ko yëpp di leen nuyu yéen ñëpp di leen ziyaara di nuyu sëñ Mamadou Seck ndax moom laa ëpp lu may dégganteel léeg-léeg ñu xaw a déggante ci yu bare ñu waxtaan léeg-léeg ñu nemmontantu baarakallaahu ak ñeneen ñi nga xam ne déggante waat ak ñoom yëpp te jotee tur yi di ma rëcc sëñ Xaadim yow it ñu ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax a baax yow nag ku am kóllëre nga ndax daaw bi ma fi ñëwee couleur bu jaune bi ko soloon moom nga solaat man nag maa soppeeku waaye jaune bi ko sol maa ko soloon daaw ah yéeme na de man daal yow moom sàmm nga kóllëre gi ndax jaune ba ko soloon daaw moom nga solaat ren man nag maa soppeeku baarakallaahu yàlla na yàlla fay la ku la gis xam ni nit ku am yar nga ku yàlla def dal ci moom nga ak sago macha allah ak ñu ngeen tudd ñu di nuyu Hadj Moussa Gaye mi ma àndal président collectif international Talibé Cheikh di sama xarit Baye Galaye Fall male Baye Galaye sam papa mi ngi ko tuddee sëriñam boo xam ni sëriñ Touba ko jàngal alxuraan def naa wax naa leen ko fi daaw sama way jur ki ko jàngal alxuraan sëriñ Touba ko jàngal alxuraan mu tuddoon Baye Galaye Ndiaye dëkkoon ca suma juumul daaru dëkk bu ñuy wax daaru ci xamatuma fan la dëkk ba nekk ci boori Louga la moom la ko tuddee ndax sopp ko ak bëgg ko donte ne moom taalibe Cheikh la mu jàngal ko xam-xam jàngal ko alxuraan ju rafet te gëmloowu ko benn tarix néewu ko nekkal tijaan néewu ko nekkul murit koo jàngal xam-xam rek bàyyi ko mu dem maandu te googu amatul ci sama classe bi bu ma la jàngalee bëgg laa def dara bu ko defee ñooñu nit ñu mel noonu la ñu woon te moom Serigne Touba ko jàngal alxuraan du ma tàyyi di ko nettali moom Baye Galaye mooy wax ni bi muy ñëw ci Serigne Touba daa fekk mu mokkal alxuraan ba pare waaye nee na keroog bi ko way juróom di indi ñëw dugg ak moom nee na fekk sëñ baa ngi ci wana wi ñu ko fekk mi ngi sëgg toog di bind bi ñu ñëwee mu ànd ak way juróom ñu toog jàmma santeeg sëñ bi ni ko Mbàkke Njaay ana waa kër ga nangam nangam ñu jàmma sante waaye nee na sëñ bi siggiwul fi mu sëgg di bind siggiwul li muy wax ak ñoom yëpp mi ngi sëgg rek di bind xam nga lii may wax nii ki ko fekkee moo ko nettali sama way jur mu fekkee boobu dafa gàtt moo tax mu neex ma def parce que dafa original nee na way juram njekki-jekki ni ko man de sama doom ji laa indi woon pour nga mottali ma àlluwam mu ne ko ah waaw baax na bisimilah fer nay jë nee na mu ne ko mokkal na alxuraan nee na boobu la soog a siggi xool leen ni ko nga ni lan mu ne ko mokkal na alxuraan nee na mu bëgg lool
ni ko kaay mu ñëw mu yóbbu ko ci benn néeg ni ko toogal fi xaar mu toog fa. nee na mu yeewi way juróom woo mu ñibbi nee na ma toog fa ñu jël ay nit yóbbu ca daara ja boole ma ca nee na booba daara ji nekkul ci biir dëkk bi ma ngi nekk ci àll ba. nee na ma def fa weer kenn jàngalu ma dara ma def fa weer ñu dikk di rappel ñi mokkal alxuraan rappel lu mat fukki nit boole ko ci. nee na man leen man kat maa ngi soog a ñëw te jàng bu ma fi dara ñu ne ko comme sëñ bee la woo ñëwal rek xam na li tax mu woo la. nee na biñ dikkee ñun ñëpp ñuy dugal ci benn néeg ñu ngi toog bi mu ñëwee daf maa génnee ci néeg bi berma ñi ci des nag mu nuyoog ñoom kenn ku nekk mu ñëw ba ci yow jox la loxo Jóob Njaay Ñang Sekk ba ñu jeex mu leen alhamdulilahi rabbil alamin li yàlla namoon ci ñun muy xam alxuraan seeni mbokk bëggoon ko ci yéen def nañ ko kon nag yeewi nañ leen bis ni ki tey mën ngeen ñibbi ci seeni bokk bu ngeen demee liggéey sañ ci kër dimbali seeni bokk. daal di nag xale bi moom toogal fële xaar ma nee na ma toog fa mu fekk ko fa jàngal ko xam-xam yépp fa la ko jàngale ba pare may ko soxna yóbbu ko ci beneen dëkk bu benn magam nekkoon mu yebal ko fa mu dem remplacer góor googa ca jàkka ja ndax dafa xawoon a mage. foofu nag la sama wayjur dikk fekk ko fa di alaaji masfal mu jàngal ko alxuraan ba mu mokkal ci façon bu rafet barakallahu loolu daf may neex léeg-léeg ma koy nettali parce que témoin oculaire presque moo ma ko wax ndax ki ko wax ki fekke la ki mu dund ki ko dund muy réalité yu wér a wér donc bu ñu dellu siwaatee fii ànd ak Baye Galaye Ndiaye day doon kóllëre gu dellu siwaat ndax yàlla noonu lay doxalee barakallahu ñi ngi amaat mbégte di dellu siwaat fii ci beneen bunt ci science ak alquran xam nga yàlla subhanahu wa taala dafa bind ndax mënoon naa bañ a bind bu ko sooboon moom yàlla soxlawul muy créer bind gi mu bind du farata ci moom du obligation ci moom ci mbaaxam ak yërmande gi yéwénal yërmandeem moo tax mu bind waaye bind gi mu bind nit bind gi mu bind malaaka bind gi mu bind jinne bind gi mu bind alam bi du farata ci moom soxlawu ko bu ko neexoon du bind dara du soxla dara continuer nekk ci boppam di bàkk boppam di dunde boppam di bége boppam waaye pour manifester yërmandeem ak i xéwalam ndax ku riche bare alal lool te gisoo kenn koo dundal bu doon nit la dina am frustration ñu jox la fukki junniy milliards nga moom ko moomub dëkk te kenn du fa dugg kenn du fa ñëw gisoo kenn koo ci mën a jëndal sax tàngal bu màcc ko di nga mujj ni xaaral ma ut nit ñoo xam ni yittewoo nañu dara ma dimbali leen moo tax yàlla soog a sos bind mbindeef yi am yépp ak aalam bi bokk ci mu tàmbalee bind matière mu bind matière mooy lu ñu mën a làmb daj ndax yàlla moom du matière te du lu kenn xam nit li mu xam lépp li muy tuddee yàlla moom nit dana leer ku ne ko yàlla lu mu doon dana yàlla leer la waaye yàlla du leer waaye comme leer la ñu mën a comprendre buy wax ak ñun daf naa ñu leer waaye yàlla ëpp na leer ndax moom moo fabriqué leer xam-xamu doomu aadama ci leer la yem ndax nit boo ko laajee lampe bi tàkk lan la mun la leer la nga ne ko jant bi lu mu doon mun la leer la nga ne ko xelum nit lu mu doon mun la leer la nga ne ko ruux lu mu doon mun la leer la nga ne ko xam-xam lu mu doon mun la leer la nga ne ko yàlla lu mu doon mun la leer la déedéet yooyu du ñu ay leer leneen la lu nit mënul tudd waaye comme xam-xamam amul gënul lu infime leer moo tax mu ne leer moo tax yàlla ni moom yàlla mooy leeru asamaan ak suuf yi maanaam leeru asamaan si fii ci moom la tukkee waaye moom du leer gi bi mu ko soobee ci amal ci bind ci la xëy fàcce ci boppam génnee ci jëmmam leeruk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy ruuxu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ruux googu moom la war a weñaar moom la war a nal ba génnee ci li ñuy tuddee matière ndax li mu bëgg a bind ay mbindeef la ñuy doon yoo xam dañuy dund ci solide ay mbindeef yoo xam dañuy dund di ñam di dox
am nafs te li fi nekk lépp ruux rek la xamuñu nafs malaaka amul nafs yàlla bind leeru seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi leer ga mu sàbbal yàlla ci ay espace yu yaatoo yaatu ci tawaaf ndax sàbbal yàlla mooy tawaaf sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard ci tawaaf lañ koy defee waaye du ay kàddu yu ñuy wax leer googu tawaaf ba fàcc jur leneen mu fàcc génnee ñetti branche yàlla jël benn branche bi bind ci kursiw jël beneen branche ba bind ci asamaan àddina bi ñu nekk monde des matières univers yi jël beneen branche ba bind ci nit lépp lu am bakkan ak luy dund waaye lépp ci leeru yonent bi la fàcc mu soob ko ci noonu mu créé alam bi mu nekk univers de matière ñu dox lu yàgg ndax alam bi nekk na fi lu yàgg nit amul kenn xalaatul defar nit univers bi nekk na fi 13 milliards at sunu univers bi kenn xamul luy nit suuf si ñuy dund tey di ci dox di ci bay géej gi nekk ci ñu ci root nekk na fi 4 milliards yi at ak 600 millions at nit amul lan moo fi nekkoon durant temps boobu yëpp naka lañu ko alxuraan jàngale naka la alxuraan duggee ci science naka la alxuraan di exprimer science dafa mel ni loolu mooy thème bi da ngay dem yàlla ni la wax nañ lépp ci alxuraan wax na lépp mais comment science nekk lu complexe loo xam ne ñu ngi koy soog a xam y a juste 5 siècles juróomi téeméeri at ci la nit ñi soog a xam ne suuf si bul la waaye lu jiitu loolu kenn xalaatu ko woon dañoo jàpp ne suuf si basan gu ñu tàllal la ñu ciy dox tolloog juróomi téeméeri at ci la ñu soog a xam loolu bi ñu amee ñaar téeméeri at ak tey ci la ñu ñett téeméeri at ak tey ci lañ soog a comprendre alam bi yeneen biddéew yi ngay gis ay yeneen i jant la am na yeneen i suuf biñ ko xamee léegi yàggul te alxuraan moom daf ñuy wax toujours inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi layli wa nahaara la ayatin li ulul albab nekk na ci bind gi ma bind asamaan ak suuf ak ni may varier guddi yi ak bëccëg yi ay kéemtaan ñeel borom xel yi kon dafa bëgg réflexion am dafa bëgg xalaat am dafa bëgg nit di xalaat moo tax yàlla créé ba noppi indi alxuraan pour bëgg alxuraan jàngal ñu wala alxuraan confirmer li ñu xam ndax alxuraan information la dama wax ni alxuraan du xam-xam information la am na ñu daal sama kaw ndeysaan information la xabaar la yàlla wax ni xabaar la boo xam ne daf ñuy informer loo xam ne xamaguñ ko ci àddina ak lu ñu xamagul ci àllaaxira ñu war a wëri nag loolu alxuraan di wax lu ko dëggal ndax am na wala nekkul moo tax yàlla woo ñëpp yéen nit yi yéen boroom xam-xam yi siiru fil ardi dox leen ci kaw suuf fanzuru seet leen jàngat leen gëstu leen xam leen lu ñuy seet kayfa bada al xalq naka laa tàmbalee bind gi kon foofu ma ngay wax ak les anthropologues les archéologues les paléontologues ñu leen siiru fil ardi dox leen ci kaw suuf fanzuru gas leen sulli leen
dinosaures yi deewoon bu yàgg mbëtt ya deewoon bu yàgg ngeen xool naka la yàlla sose naka la yàlla tàmbalee création bi ñu ni ko ahadi mu ni xalqa kulla daabatin min maa ngi bind lépp ci ndox moom yàlla ci alxuraan di ñu wax nag évolution bi fa minhum man yamshi ala batni wa minhum man yamshi ala rijlayni am na ca yooyu yuy watatu évolution des espèces moom la lay jàngal alxuraan noonu la lay jàngal am ca luy dox ñaari tànk am ca luy dox ñeenti tànk évolution la ndax li génne ci géej gi dafa watatu ba saag mu dox ñaari tànk ba saag mu dox ñeenti tànk waaye nit bokku ca nit bokku ca ñi nga xam ni nag seytaane ak ñi mu àndal ñoo bëgg a doye di nit bëgg ko xeebloo boppam bëgg koo yamaleek mala yi ni ko déedéet yow nit kenn bindu la ay golo ngeen woon rek yu doon taxawaalu ba faf nekk ay nit ñu tuddee ko l'évolution des espèces golo yi am na genn wala amul genn waaye daal ay golo ngeen woon seen maam yi ay golo la ñu woon yu taxawaalu ci àll bi ba faf nekk ay nit loolu de la ñuy wax ñun ñëpp ñu ànd ci nag waaw l'évolution des espèces l'évolution des hommes l'homme cro-magnon l'homme sapien l'homme néandertal nangam fier ci fekk aw saaga la bu ñu seytaane saaga mu saaga ko à la civilisation humaine saaga boo xam ne da ko saaga civilisation bi yëpp yéen ay golo ngeen woon yu évolué ba nekk nit ñu bëgg ci lool nag ñun ndeysaan alors que alxuraan jàngal nañu lépp wax nañu ni mu bindee aadama wax nañu ni mu bindee asamaan ak suuf wax nañu ni mu bindee jant ak biddéew te boo toppee alxuraan léeg-léeg da ngay dem ba da ngay mel ni kuy gis contradiction ko te amul contradiction mais dañ ko dul dégg mais ki xam science dina xam ne amul contradiction di nga gis ñaari ay alxuraan yoo xam dafa mel ni dañoo woroo ci bind gi yàlla bind asamaan ak suuf benn bi mi ngi ci sortu Fusilat beneen bi defe naa mi ngi ci Naziat mu ne ma yéen ndaka na ngeen mën a weddee ki nga xam ni moo bind suuf ci ñaari fan moo bind suuf ci ñaari fan wa tajxaloona lahu andaadan zalika rabbul alamin wa jaxala fiha rawaasi min fawqiha wa baraka fiha wa xadra fiha aqwaataha fi arbaati ayaamin ba pare ni sawa am li saa'ilin suma stawa ila sama wa hiya duxaanun xam nga kon dafa mel ni ku lay wax ni la suuf si la njëkk a bind soo ko bind asamaan kayfa takfuruuna nag ngeen weddee ka lisee ki nga xam ne xalaxal arda fi yawmayni moo bind suuf ci ñaari fan wa tajxaloona lahu andaadan mu defal ko ay période tam ni zalika rabbul alamin kooku mooy ki nga xamante ne si mooy buur bi wa jaxala fiha rawaasi min fawqiha mu def ci kaw suuf moomu ay tund ba pare mu décréter ko ay saison organiser ko ay période noor nawet seddaay tàngaay période mango période darkase boo bayee tool nga ñëw da ngay jiwandoo ci benn bis gerte gi dugub ji ñebe ji ñibbi sa kër di roose bu ñëpp ñoroyndoo am yu yàqu ndax doo mën a góobandoo lépp yàlla ni déedéet damay ñoral gerte gi ba pare après dugub ji soog a ñor nga góob ko après ñebe ji soog a ñor nga góob ko moo tax mu utal ko ay saison parce que yàlla bu dajewoon lépp li nga bayandoo dañuy ñorandoo rek kon lépp day yàqu ndax doo mën a góobandoo lépp ci benn bis ci benn moment ci benn période dafay jafe ci yow yàlla def ko ay période ay étape mu ne ma soog a nag orienté wu jëm ci asamaan
suma stawa ila sama wa hiya duxaanun fekk booba asamaan si ay niir la nekkagul amagul li ngi dégg de suuf si la bind fa xaala laa wala ardi ixtiyaar tawhan aw karhan xaalata atayna taahina mu woo asamaan ak suuf ni leen dikk leen wuyu sama cig nangu wala cig force ñu ni ko ñun kat wuyu si nañ la cig nangu fa xadaahunna mu def ko sabxa samawaati juróom-ñaari asamaan fa awxaa mu xamal fi kulli samaain ci bépp asamaan amraha mbiram kon yàlla wan nañu ni suuf si la njëkk a defar soo ko defar asamaan si waaye boo demee ci beneen aaya bëli yàlla def ne la ma yën a antum ashaddu xalqan ammi samaau bannaha rafaa samkaha fa sawa waxtasha laylaha wa axraja duaa wal arda ba'da zalika loolu mooy sama problème fii dafa ni la man ndax yéen da ngeen a naqaree bind asamaan si nga xam ne bind naa ko yëkkati ci ko ba ca kaw yaatal ko am na ci science loo xam ni science xamugu ko mais gëm naa ni sama théorie la man Hadj Madiama Fall sama théorie la man Hadj Madiama Fall maa ngi koy lancé théorie la nag bu ma kenn ni guddi scientifique yi dañuy mooy absence de lumière mooy bu làmp tàkkul rek guddi la waaye man damaa gëm ni guddi daa am mbubb am na lu tax lëndëm am nekkul ni ñàkk a leer moo tax waaye lëndëm ci boppam matière la tant que mënuguñoo comprendre l'énergie noire et la matière noire mën ko comprendre xam exactement rôle am dama du ma nangu mukk ni guddi ñàkk absence de lumière la y a quelque chose dans l'obscurité boo xam ne mooy créer mooy sos lëndëm am na benn manifestation physique bu ñu mënul comprendre boo xam ne mooy provoquer l'obscurité ndax atome boobu nga xam ne moo sos alam bi espace bi ak temps bi ak jant yi ak biddéew yi ba mu amagul fu mu nekkoon guddi la wala bëccëg la fa mu nekkoon ndax dafa nekkoon ci espace le temps et l'espace yëpp mi ngi jóge ci atome bu ndaw boobu waaye atome boobu moom fan la nekkoon moom fa mu nekkoon guddi la wala bëccëg moo tax mu ne wa axtasha laylaha mu sàng guddeem kon guddi gi am na lu ko enveloppé am na lu ci yàlla dugal lu tax lëndëm am waaye lu jiitu ba yàlla rek di nekk te asamaan ak suuf amul la fa nekkoon du lëndëm du leer du guddi du bëccëg ndax ñun li ñuy budujee bëccëg ay illusion la du dëgg amul bëccëg moo amul bëccëg ci boppam moo existé wul ndax làmp lañu taal rek ñu ne bëccëg am na bu ñu nekkoon ci benn néeg bu lëndëm ñu jekki-jekki rek nga taal benn torche tay ñu ne ah bëccëg baa ngoo loolu de mooy bëccëg bii ngay gis nii bu jant bi noonu taf fay rek ñu nekk ci lëndëm jant bi moo tàkk tay rek bëccëg am kon c'est faux c'est pas vrai illusion la du vrai bëccëg jant du ko provoqué lampe du ko créé day nekk ni temps bi moo mel noonu comme ni ñu jàppee ni lëndëm nature bi moo mel noonu amul lu créé lëndëm dañoo jàpp ni amul lu créé lëndëm dafa jekki moo fi nekk nga taal lampe ni bëccëg li tax lampe mën a tàkk déchirer lëndëm am na tuuti bu enveloppé lëndëm parce que lumière ay ondulation rek la c'est les ondes électromagnétiques la lumière au fur et à mesure muy changer éclat am di changer di wàññeeku leeram ndax buy voyager dans le temps longueur d'onde am dafay augmenter wu mu commence di décaler vers le rouge c'est ce qu'on appelle le redshif le décalage vers le rouge moo ñu permettre ñu mën a mesurer la distance des étoiles li tax ñuy xamee biddéew bi fii ak fii ñaata milliards at ak année lumière la li tax ñu koy xam c'est la lumière lañ koy mesurer donc dilatation yooyu mooy créer les couleurs yi amul ay existé wul bleu vert jaune rouge benn amu ci yëpp ay illusion la c'est pas réel lumière jant bi moo ko créé entité moléculaire bi nekk ci mbubbam moom lumière bu jaune bi bu dikkee maanaam lumière rayonnement bu jaune boobu bu dikkee du mën a traverser yére bi day dal rebondir moo tax mu jaune ci sunuy bët waaye mbub mi ci boppam moom jaune
bu ñu fayoon lampe yi taal lampe yu verte dootul am couleur bu jaune beneen couleur la lay jox ça veut dire kon couleur bi mu am du couleur am jant bee ko jox moo tax ay illusion la amul. yàlla ni nag ma yéen a antum ashaddu xalqan ami samaau bannaha rafaa samkaha fa sawa waxtasha laylaha waxraja duhaha wal arda baxda zalika dahaha man ndax yéen da ngeen a gën a naqaree bind asamaan mi nga xam ne bind naa ko xam nga sànq suuf laa la wax ñi alxuraan moom la wax man ndax yéen seen bind gi dafa gën a jafe asamaan mi nga xam ne bind naa ko yëkkati ko ca kaw te gisu leen leen lu ko téye nag déndu ko ba mu yaatu ma lëndëmal sama guddi génnee sama bëccëg waxtasha laylaha waxraja duhaha loolu tax ma gëm ni guddi gi am na cause bu dul absence de lumière mu ne wal arda ba'da zalik suuf nag ginnaaw loolu laa ko soog a tàllal waaw léegi ñaar yi boo ciy jël axraja minha ma ndoxam mu génnee ci biir suuf moom mu ndox léegi ñaar yooyu ban nga ciy jël fii yàlla neen la suuf laa defar ba pare soo ko defar asamaan fii mu dikk ni la asamaan laa defar ba pare soo ko tàllal suuf boo ko déggee da nga naan contradiction la te du contradiction moo tax alxuraan bu bëggee exprimer wu ci science dafay compliqué te dafa wax ci science lépp te science moom xamagul lépp te alxuraan moom wax na lépp mais ci benn langage codé parce que kii wax du nit kii wax subhanahu wa taala mooy wax xam na ni muy tënke ay baati kàddoom nu ngi koy formuler ba ñi am xel mën a dégg li muy wax lan la ak ñi am xam-xam parce que moom moo ko wax moom moo ko wax la ayaatan li ulul albaab la wax tegtal la kéemtaan la jàngat la ñeel boroom xel yi wala mu ne kéemtaan la ñeem ñiy jàngat bu yàlla dee wax différence yooyu rek am na lu tax ñiy jàngat bi mu lay wax ci mbiru soxna si ñiy jàngat la wax ñun ñoo bind ci yéen ay soxna pour que mu nekk seeni dalwaay la xalaqnaakum min anfusikum azwaajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahmatan inna fi zalika la ayatin nekk na ci loolu ay tegtal ay kéemtaan ñeel ñiy xelu parce que loolu ab jàngat la laaj moo tax mais fi na nag ulul albaab mooy ñiy raisonné ñiy xalaat nga ne ko ñan ñooy ulul albaab allazina yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard mooy ñiy réfléchir ci bind gi mu bind asamaan ak suuf yi yàlla dafa bëgg loolu dafa bëgg nit ñi di xalaat ci création boobu mais contradiction boobu loolu mel ni contradiction noo koy expliquer bu ko dikkee damay dikk ni la lan ngay tuddee asamaan ndax dafa am ay asamaan yu bare yu bokkul nit ñi nag boo leen waxee juróom-ñaari asamaan rek la ñuy wax déedéet ay juróom-ñaari asamaan yu bare ñoom juróom-ñaari asamaan am yeneen juróom-ñaari asamaan yu ko tiim am yeneen juróom-ñaari asamaan yu ko ëmb am yeneen à l'infini bu yàlla ne juróom-ñaari asamaan rek ñun ñëpp benn xalaat bi dañuy xalaat démb am na ku ma laaj lu mel noonu parce que maa ngi woon Institut française Dakar doon fa def benn conférence bu xaw a mel noonu ci wàllu wi àndoon koog Kayre ñu partagé woon ko doon ko def foofu benn plateau ci lu mel noonu mu wax ni parce que asamaan yooyu yan la mu wax ma ni ma dafa am fu yàlla wax ni yéen nit ak jinne
bu fekkee ne man ngeen a génn domaine asamaan yi ak suuf yi génn leen ko waaye du ngeen ko génn du ngeen ko man laa tanfuzuuna illaa bi sultaan te tubaab yi génn nañ juróom-ñaari asamaan yi ba dem ca weer wa dafay doy waar kon yan juróom-ñaari asamaan la la yàlla di wax soog a bind suuf ak yan juróom-ñaari asamaan la la yàlla di wax lu jiitu suuf yi nga xam ne suufa leen fi jiitu dafa am juróom-ñaari asamaan yoo xam ne suufa ko fi jiitu am juróom-ñaari asamaan yoo xam ne ñoo fi jiitu suuf waaw dafa am asamaan yoo xam ne ñoo fi jiitu suuf waaye am fi asamaan yoo xam ne suufa ko fi jiitu ndax aalam bi yépp sunu galaxie moo fi jiitu suuf si foofu mooy limite yi ci sunu asamaan ci sunu sphère bi ñu nekk mooy limite yi nga xam ne nit ak jinne mënuñu koo génn moom la ñuy wax les sphères célestes 88 constellations la ñoo ëmb système solaire bi jant bi ci biir la ne di tukki foofu la yàlla doon wax ni yéen nit ak jinne bu fekkee ne man ngeen a génn domaine u asamaan yi suuf si génn leen ko waaye du ngeen ko man lu dul ndimbal lu kawe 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 les sphères célestes boobu moom mooy limite yi mooy sadd yi kenn fa jege kenn ko mas a génn nit musu koo génn jinne musu koo génn rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kese moo mas a génn sphère céleste bi ginnaaw moom ka dem ba egg fa waaye génn ko mooy Zulxarnayn suma atbaxa sababan xatta isa balaxa maghriba shamsi fan mooy maghriba shamsi fan mooy maghriba shamsi fan la jant bi so lu doy waar a ngi foofu wajadaha taarabu fi aynin amiyatin wa wajada hindaha xawman xulnaa ya dal xarnayni imma an tuaziba wa imma an tattaqisa fihum xusnan xaala ama man zalama fa sawfa nuadibuhu maghriba shams mooy fan te yàlla dafa laa wax ni la mu dem ba foofu jant ba di so mu fekk déeg bu tàng boo xam ne ca la jant ba di dugg ban déeg bu tàng la jant bi dugg ñun ñëpp xam nañu jant bi amul benn déeg bu tàng bu muy dugg amul suuf si ron la moo wëlbati ko moo tax waxtu bi nga naan midi jot na fii minuit jot na feneen jant bi moo ëpp suuf si 1 million de fois amul benn déeg bu tàng bi di jant bi di dugg te alxuraan daf ni la mu jant bi déeg ba muy dugg waaye léegi loolu nu ngeen koy dégg maghriba shams pour ñi pour màkka gi alxuraan wàcc bu leen yonent bi ne maghriba shams ñoom dañ jàpp le Maghreb muy le Maroc ñoom le Maroc lañu considéré comme maghrib moo tax mu tudd maghrib ñoom bu ñu tolloo màkka maghrib la ñuy gis ne fa la jant bi so waaw maghrib ñoom it waa Maroc ñoom it fan la jant bi so ñoom it am na feneen fu ñuy joxoñ ñi fee la jant bi so boo ñëwee foofa ñoom it am na feneen fu ñuy joxoñ ñi fee la jant bi so boo ko toppee da ngay wër suuf si ba dellu si waat fi nga jóge woon maanaam fii jant bi so boo ko toppoon dox jëm ci jant bi doo nga mën a xëtt lépp dox ci kaw ndox mi lépp di dem fii ngay fëleewaat dellu si waat fii ndax ci bul ngay dox bul moo tax maghriba shams boobu illusion la métaphore la barakallahu waaw waaw ndax ci bul ngay dox amin incha allah bu la yàlla yombalaloon nga dox nii rek jëm ci sowuk jant ni sowuk jant laa jëm doo ma sa egg sowuk jant doo gis mukk fu jant bi sooy da ngay wër rek ba dellu siwaat fi nga jóge woon kon déeg bu tàng bi jant bi dugg anamu te alxuraan wax la ni la mu fekk déeg bu tàng boo xam ne ca la jant ba di so da lay jaaxal maghriba shams boobu am na matli'a shams boobu am na waaye benn fenk la
ak benn so du maghriba shamsi bii ngay tudd yow naan jant bi fenk na ak sona lii fenkul sowul suuf see wëlbatiku en réalité mooy jant bi ci boppam suuf si da koy tawaaf waaye jant bi toogul day dem loolu mooy wa shamsu tajrihi li mustaqarrina dafay dox jëm ca kërug sax waayam ndax jant bi masse bi mu am diisaay bi mu diis dafay créer ce qu'on appelle un puits gravitationnel maanaam dafay créer benn courbure de l'espace bu ñu tàllaloon benn darab nga jël benn bal teg ko ci kaw darab bi ñun ñëpp ñu téye ci nii mu lang fi bal bi tegu day xóot day wàcc loolu ñuy wax courbure loolu ñuy wax puits gravitationnel léegi nag dafay entraîner li nekkoon foofu yëpp ñëw fekk si ko ci pax mi moo tax suuf si topp jant bi parce que dafay créer benn déformation de l'espace muy créer benn ondulation ba léegi bal bi di bërëngu muy jant bi suuf si topp ko di ko tawaaf loolu nag déplacement boobu muy déplacé wu dafa am fu mu jógee am fu mu jëm fi mu jógee mooy matli en shamsi bi mu lay wax fi mu jëm mooy maghriba shamsi bi mu lay wax déedéet ma ngoog day wëndeelu di bërëngu waaw wa kullun fi falakin kenn ku nekk ci ñoom da ngaa nekk sa benn orbitu jant bi nii lay voyager day def spirale wala boog day def ay oscillation et oscillation yi day durer 33 millions d'années maanaam bu ñëwee ci rebord bi balaa delluwaat ci rebord ba day durer 33 millions d'années ba aadama sosoo ba tey 10 000 ans la maanaam boor bi mu ñëwee ci boor bi ba koy frôler ba war a delluwaat fële lu jiit ba suuf si sosoo ba tey demagul fële yëngatuwul sax def ko yëngatu dafa mel ni yëngatoogul ci benn bref instant bu ndaw rek ci la àddina di sosu nit ñi juddu màggat àddina tukki ñëpp de ci benn virage bu ndaw bu jant bi di viré fa mu jëm mooy constellation d'Hercule bu demee foofu day daanu ci benn biddéew bu rëy boo xam ne day bax di liddiku jant bu ñëwee fa lay daanu mu wan ko moo tax mu ne la dafay dugg ci déeg bu tàng xam nga bu waxee ni jant bi day dugg ci lu tàng kon loola day gën a tàng jant bi est-ce que di nga wax jooju wa jaddaha ta'arubu fi aynin amiyat mooy lu tàng luy liddiku kon loolu jant bi du dugg dafa gën a tàng jant bi te jant bi tàngaayu jant bi ñu tàngaay bi ngeen xam ñun nit mooy ndox mu pàng bay bax 100 degré la 100 fii ci kaw suuf si loo fi gën a mën a tàngal weñ boo ko toggoon ba mu nekk ndox 2500 degré la 2500 degré mooy yóbbu ndox mu nekk weñ boo ko yóbboo ba 3500 degré 3700 degré dafay ñeer weñ 3700 degré yow 100 degré moo lay lakk 100 est-ce que gis nga différence bi 3700 mooy tax weñ ñeer boo demee ci jant bi nag moom fa gën a sedd ci jant bi 6500 degré la waaye fi gën a tàng ci jant bi xam nga ñaata la 15 millions de degrés mooy noyau bi foofu la fusion thermonucléaire yi di am 15 millions de degrés léegi li gën a tàng jant bi moom dafa egg ay milliards de degrés moo tax bu yàlla ne jant bi di dugg ci lu tàng loolu ab biddéew la benn kasaar la boo xamante ni si moo gën a jant bi ay millions de fois da koy avalé moo tax alxuraan ni wa shamsi tajri li mustaqarrina laha mooy ca kërug sax waayam waaw loolu beneen étape adduna moo bu jant bi effectivement bu ko defee parcours boobu lay def parce que su ma tegoon ñetti kaasu ndox bii ma def ko ndoxu glace bii ma bàyyi ko noonu bii ma baxal ko su ma jëlee kaas ndox bi nga xam ne defuma ci dara di ko sotti ci ndox mi ma tàngal loo may wax yaa ngi sotti ndox mu sedd mi ci ndox mu tàng bi te loolu nga may wax waaye su ma ko tegee jël ndox mi ma def glace di ko ci sotti ci ndox mi nga xam ne defuma ci dara da nga naa ma yaa ngi sotti ndox mu sedd mi ci ndox mu tàng bi léegi ndox mi léegi ndox mu tàng lu tudd léegi
ndax bii dugg ci moom ko gën a sedd waaye moom bi muy dem ci ba ko gën a tàng léegi moom ndox mu sedd la bële moo tudd bu tàng bi kon alxuraan bu la waxee ne jant bi dafay dugg ci lu tàng mooy la jant bi dugg dafa gën a tàng jant bi donc naka la ñaari aaya yooyu melee ni lu bokkul ndax juróom-ñaari couche yooyu nga xam juróom-ñaari asamaan yim lay njëkk di wax yi nga xam ne suuf si moo leen jiitu juróom-ñaari suuf yi nga xam ne suuf si moo leen jiitu innakum la takfuruuna billazi xalaqal arda fi yawmayni wa taj'aluuna lahu andaadan zaalika rabbul aalamiin wa ja'ala fiihaa rawaasiya min fawqihaa wa baaraka fiihaa wa qaddara fiihaa aqwaatahaa fi 40 ayyaamin sawa'an lis-saa'iliin loolu mooy 7 couches yi nga xam ne ñoo tiim suuf si sës ko rik moom la ñuy wax l'atmosphère moom mooy ionosphère thermosphère mésosphère stratosphère la couche d'ozone juróom-ñaari couche asamaan la yu sësaloo moo tax mu ne fa xadaahunna sab'a samaawaati waaye juróom-ñaari asamaan yooyu benn bu ci nekk dafa am rôle booy joué moo tax yàlla ne fa awxaa fi kulli samaa'in amraha asamaan bu ci nekk moo wax ko rôle am juróom-ñaari asamaan bu ci nekk da nga am rôle bii sur les ondes électromagnétiques maanaam les vents solaires maanaam particules chargées yi jóge ci jant bi bii astéroïdes yi lay rebondir sànniwaat ko bii les ondes rajo moo koy capté bii température yi lay wàññi bii ions yi lay protéger bu ci nekk da nga am rôle booy jouer pour ñun ñu mën a dund ci kaw suuf si ndax bu dul woon ak loolu suuf si dañuy dee li jant bi di balancer ci ay bomb rey na li fi nekkoon yàgg na kon dara doon lu sax dund bay dee jant bi bomb yi muy sànni ci kaw suuf si moom la ñuy wax ay particules chargées moom la ñuy wax les vents solaires yàlla dafa créer beneen protège bu mag boo xam ne ci suuf si la ko jëlee mu def benn bulle magnétique moom la ñuy wax la ceinture de Van Allen wala le champ magnétique de la Terre loolu moo ñuy protéger sur les vents solaires. Les vents solaires c'est des ions des particules ionisées yoo xam ne température dafa dem ba électrons yi dafa génn daf ko quitter complètement l'atome yooyu bu ñëwee dafay décomposer l'ADN kon gàncax du dem mbindeef lu dund yàlla créé loolu benn téej boo xam ne mooy wattu suuf si pour ñu mën a dund bu yàlla doon sonn dama naan coono bi yàlla daj pour ñu mën a dund ci kaw suuf coono bi yàlla daj moo tax mu ne mu defar suuf si ba pare nag soog a indi juróom-ñaari asamaan yooyu waaye bële mu la wax ne nag dama defar asamaan ba pare soog a defar suuf boobu mooy le reste galaxie bi univers bi nekk na fi bu la neexee nga ni 9 milliards d'années sunu jant bi tàkku aalam bi yëpp nekk na fi biddéew yi nekk fi di tàkk asamaan si nekk fi ngay gis biddéew yi ngay gis nii nga di leen gis 9 milliards at te sunu jant bi tàkkagul amagul sunu jant bi mi ngi juddu boobaag léegi 4 milliards d'années la 600 millions mi ngi juddoo ci benn constellation bu ñuy wax Orion ci ay nuages de gaz yu nekk foofu ay nébuleuses de gaz moom la ñuy wax nébuleuse d'Orion foofu la biddéew yi di juddoo jant bi biddéew la comme biddéew yëpp benn biddéew moo toj benn biddéew boo xam dafa dund ba dundam jeex mu togg gaz bi mu amoon yëpp transformé ko mu nekk yeneen élément les éléments foofu la commencé yàlla benn élément rek la yàlla defaroon mooy hydrogène dong la yàlla defaroon teg léegi nag lu mu soxla rek hydrogène lay jël rek mooñ wëlbati mu nekk leneen maanaam noonu laa la ko mën a waxee bi mu defaree hydrogène ba pare soxla oxygène dafa fusionné hydrogène soxla carbone dafa fusionné hydrogène mu jël carbone fusionné ko mu nekk leneen mu jël loolu fusionné ko mu nekk leneen loolu ñuy wax les fusions thermonucléaires 4 atomes d'hydrogène mooy former l'hélium moo tax ñuy wax l'hélium 4 parce que 4 protons mooy nekk ci noyau hélium bu fusionné 4 hydrogène day former benn hélium bu soxlaa oxygène day fusionner l'hélium maintenant pour am oxygène puis dérive le carbone l'azote l'oxygène le néon le soufre le sodium le magnésium
le zinc, le fer, le nickel ba weñ acier, diamant, or lépp bidéew yi ñoo ko togg waaye bidéew yi buy togg gaz hydrogène bi di ko transformer loolu pendant des milliards d'années dafay dem ba benn instant boo xam ne léegi liquide boobu léegi day commencé nekk lu diis nekkatul gaz léegi mu nekk ay liquide day diis ci gaz bi ëmb gaz bi ko ëmb léegi gaz bi dootu ko mën a dékku dafay mel ni léeg-léeg nga def benn boule d'air mu mel dafa am lu diis lu nekk ci biir boule d'air nga gis ni dafay am luy liddeeku ma mel ni luy bëgg a génn pour mu toj bu ne palet wadd rek mu toj tëf étoile bi noonu lay def loolu mooy un nova wala un supernova dafay casser day toj tel léegi nag matière boobu nekkul ci biir da koy projeté da koy sànni da koy wiccax bu ko wiccaxee day mel ni weñ goo togg ba mu nekk ndox muy balawi ci jaww ji di dem waaye nag ni muy tourné nii ci jaww ji di dew morceau yooyu benn morceau bu ci nekk fu ne morceau jaar fa benn morceau bi dafa capté waat yeneen gaz xëccaat yeneen gaz nekk suñu biddéew bi nekk jant bi soog a judd benn morceau bi moom comme rëyul amul masse bi jant bi am mënul xëcc gaz yi parce que attraction gravitationnelle am amul doole mais li gën a diis la mën a xëcc muy poussière yi moom muy xëcc poussière yi di taf ci boppam di ko agglomérer ba mu nekk suuf si mu nekk la planète Terre boobaak léegi ça fait 4 milliards d'années 600 millions noonu la yàlla bindee suuf si kon suuf bi asamaan booboo ko jiitu moo tax mu ne antum ashaddu xalqan ammi samaa'u bannaha rafaa samka wa sawa waxtasha layla wa raja duha wa larda baxda zalika la ko soog a déplier tàllal boobu mooy lan ndax di nga gis léegi ñuy tëb naan suuf si waaw alxuraan nee na suuf si basang la dafa tàlli déedéet suuf si sphère la alxuraan xam na ni sphère la wax na ni sphère la waaye tàllal suuf firiwul suuf si dafa tàlli suuf si ngay dox yow bokkut ak suuf si fi nekkoon lu jiitu suuf si ngay dox lu ñu lal ci kawam la lu ñu tàllal ci kawam la moo tax dañoo tàllal suuf mooy la Pangée d'Alfred Wenger parce que booba suuf si dafa amoon benn bulu suuf ndox ëmb ko ba mu jeex tàkk lépp nekk géej looloo fi nekkoon suuf amuloon maanaam suuf bi ci biir la nekkoon ndox ëmb ko ba mu nekk géej suufu géej gi suuf si ci biir géej gi moo fi amoon suufu géej lépp géej la lépp xam nga géej boo nee li àddina bi lépp géej la amul suuf ah kay am na suuf si léegi daa féetewul kaw léegi daa féete suuf ndox mi féete ko kaw léegi nag ci biir suuf boobu nekk ci biir géej gi la yàlla boqe beneen suuf muy génn mel ni luy bax di togg di génne suuf di ko tàllal ci kaw ndox mi muy déplier wu ñu koy tàllal moo tax mu ne walarda ñoo ko tàllal daa ñu koy tàllal bi mu tàllee ba yaatu lépp nekk benn continent unique ndax boobu Afrique ak Europe ak Amérique ak Asie yëpp dafa kole ndax benn bokk boobu la yàlla génne dafa mel ni ci nu laax buy bax rek naan tuf nga gis muy yaatu fi naan tuf noonu day def nii di yaatu tuf muy yaatu noonu la suuf si doon génnee ci biir géej gi di déplier wu comme île parce que île loolu la di déplier wu ba yaatu léegi nag mu am fissuré wu mu commencé dam mu dagg ndax plaques tectoniques yi dérive yi des continents wala dérive des continents les plaques tectoniques commencé di lâché wu bàyyente lii yóbbaale lii yóbbaale la ñu teqali suuf si moom la Alfred Wenger di wax la Pangée d'Alfred Wenger le dérive des continents suuf si commencé séparé wu Europe jaar nii Asie jaar na le Afrique jaar na le ndox day jaar si diggante bi forcément ndox mi day ñëw commencé di installé wu géej gi di jël foofu parce que fépp géej la woon moo tax Amérique boo ko xoolee ci carte bi ak Afrique da ngay gis ni dañoo ànd dañoo collé woon da ngay gis ni même forme bi la boo ko tàqalee ñoom ñaar dañuy sësoo mais au cours des millénaires de plusieurs milliards d'années la dem ba sori mais mi ngi progressé 3 millimètres par année déplacement bi loolu la 3 millimètres par année at mu nekk 3 millimètres la Amérique di daw ko Afrique daw ko at mu nekk day gën a sori toujours dafay dem ba lépp dajewaat fële suuf yëpp la Pangée dafay dem ba dellu siwaat dafay dem ba suuf yëpp dajewaat nekkaat benn continent ci phase bële mi ngi mel ni fii lañ déparé waaye lépp a ngi déparé Màkka moo tax mu nekk umul xuraan Màkkatul Mukarrama mooy partie bi njëkk a génn ci suuf si commencé nag di yaatu génneewaale Kaaba or
kaaba or la génneewaale kaaba googu la aadama doon aje aadama yàlla ni ko ajil màkk aadama bi mu ñëw da daan aj màkk mais bu demee dafa daan fekk kaaba mais kaaba googu wurus la ci suuf si la génnee ci la aadama aj ba ci jamono yoon ci yàlla Nuux kaaba gaa nga fa def na fa 2000 ans ci tuufaanu Nuux la yàlla soo ko buddi kaaba googu yóbbu ko Nuux dem sulli aadama yàpp ca gaal ga jël ajaratul aswad dénk ko jabalu abi xubaysin yàlla inondé àddina bi ndox mi jël àddina ba mu jeex tàkk ci inondation au fur des millénaires ndox moom wàccaat créer ay rivières souterrains am na ay dex yu nekk ci biir suuf si ndox yu neex moo fa nekk yoo xam ne yàllaa ko fa denc mais lii yëpp alxuraan daf la koy expliquer ni la nag asamaan boobu biddéew boobu noonu la tojee sur la constellation d'Orion ñëw sos suuf si kon asamaan bi moo mag suuf si moo tax yàlla bu la waxee ñaar yooyu dafay mel ni ci yow contradiction te du contradiction ndax bokkuñu dimension yi moo bokku niveau yi bokkul moo tax alxuraan mën a waxee lépp ci langage yu gàtt ci termes yu simple wax ci bind gi mu bind asamaan ak suuf wax ci bind gi mu bind mbindeef yi liy dund nu mu ko tàmbalee ndox wa min al maa'i kulla shay'in hayy dafa matale amul lenn looy topp luy dund lu dul gis ni base dund ko ndox la te yàlla moo barkeel ndox def ci lim ci def ndox rek moo man li mu man leneen mënu ko boo maree naan demal nga naan coca cola ba xam di nga màndi da ngay naan ba sa koll bi fees mais da ngay continuer mar doo màndi ci boisson ndox rek moo la mën a nàndal ndox rek moo mën a saxal gàncax ndox rek moo mën a topp miir yéeg moo mën a topp garab yéeg ba ca xob ya ndox rek moo ko mën xam nga léeg-léeg di nga gis mu taw am fu inondé nga gis ni ndox mi fii lay am mais boo toogee ñaari fan nga gis ni ndox mi day yéeg day topp miir bi gis miir bi di tooy di yéeg foo xam ne ndox ma eggu fa parce que ndox mi day yéeg ndox day yéeg moo tax ndox mën a yéeg ci garab jaar ci suuf nga sotti ko ci reen yi mu topp racine yi di yéeg ba ca xob ya génne fruit da ngay jël doomub gerte nga gas ban bu ñu kukk bu dëgër këj boo xam ne bu ñu la fa dugaloon yow doo génn mënoo génnee sa bopp nga sànni ci doomub gerte suul dëgg sa tànk ba mu dëgër nga bàyyi ko dem mu taw nga jekk-jekk di suuf si xar gàncax bu nooy boo xam ne booy laal muy tojotoo say loxo mooy xar suuf si génne ko taxaw siggee ci sujjóot garab buy sax tey siggee ci sujjóot day fekk mu sujjóotal yàlla ci sujjóot bi lay siggee redressé wu ba ni sett taxaw xar suuf si ak dëgëraayam parce que ndox moo am benn pression de 400 bar yoo xam ne moom lay exercer ci jiw wi permettre ko jiw wi mën a fudd siggee ci sujjóot boobu toj suuf si génn ak nooyaayam moo tax lépp lu dund rek yàlla nga ko dundale ci ndox nit ndox la da ñu la aadama ban la ak ndox yàlla wax na la ko xalaqal insaan min salsaalin min amain mashnun ñoo bind nit ci ban bu tooy waaye ñoo bind nit ci mën nii xam nga xalaqal insaan min sulalatin min tiin suma jaxalnaahu nutfatan fi xaraarin makinin suma jaxalnaahu nutfata alaqata fa xalaqnaa alaqata mudxatan fa xalaqnaa mudxata izaaman fa kasawnaa izaaman laxma soog a ñëw
maa bind nit ci ban bu tooy ñu ko ahadi mu ne waaw waaw waaye ginnaaw ban ba maa ci génnee man yu def ko mu nekk alaqa alaqa mooy sensu mooy sax wow di tafu ci sa yaram di muuc sa deret bi alxuraan tuddee ko xalaqata boroom xam-xam yi dañuy lu ko naan li muy wax ni mooy lan pourquoi muy tuddee doom juy sosu ci biiru yaayam sensu sax wuy manque deret yaa 40 ans ci la ñuy soog a xamee ni ndekete li alxuraan di wax lii moo tax mu tuddee ko ko ci la ñuy soog a xam ni bu après fécondation bi zygote bi dafay fixé wu dans l'utérus di muucu deret ji ci yaay ji pour mën a dund ñu ne kon lii moo tax alxuraan tuddee ko alaqa waaye nag li leen jaaxalaat ñu ne mais li ñu jaaxal alxuraan moom daa wax ne yax yi lay defal ba pare soo yëbbee ko yàpp loolu mënut a nekk ay yax kay ci biir yàpp wi lay développé lay nekkee yax waaye yax lay defar ba pare soo ko jël yàpp ëmbi ko yax yi loolu daal moom dafa def ne alxuraan dafa def erreur loolu la ñuy wax de le Coran fait erreur fa xalaqnaa alaqatan mudghatan fa xalaqnaa mudghatan izaaman fa kasawnaa al-izaama lahman mu jël yax ya ëmbi ko yàpp après lañu am ay appareils yu gën a sophistiqué la ñu gis ni effectivement benn squelette mooy am squelette bi 2 centimètres lay tollool 3 centimètres nit ki day nekk squelette ba pare yax kese après ñu gis nag yàpp wi di développé ci kaw yax yi ci lañ soog ne kon ndekete alxuraan doon wax dëgg la naka la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mën a xamee lii il y a 1400 ans dëkk ci benn désertu arabe àll bu nu tës boo xam ne xamuñu dara ña fa nekk technologie amuñu ci lu beesu weñ ak jaasi dëkk ci àll beeg ay xeeri kese naka la mën a jàngalee lii naka la ko mën a xamee c'est impossible bi ñu ko laajee docteur Moore benn boroom xam-xam américain la boo xam ni moom moo jàngale doom ni muy sosoo ci biir yaayam ni muy développé moo ko gën a développé bi ñu ko laajee ni ko naka la mën a Muhammad mën a xamee lii parce que moom dafa ni li ko jaaxal mooy Muhammad daal non seulement wax na étape yépp ci doom ni muy sosoo parce que ñoom ñu ngi koy wax pré-embryon embryon fœtal moom mu ne alaqatan mudghatan izam wax na ñetti étape yépp moom la wax pré-embryon embryon fœtal mu ne alaqatan mudghatan izam mu ne non seulement utal na ko mais dafa jox ay tur yu tolloog la mu doon ni lii daal ni mu ko xamee jaaxal na ko ñu ne ko lan nga yaakaar ni moo war a tax mu xam ko mu ne tekk ba mu yàgg mun leen mënu koo xam lu dul révélation impossible Muhammad mën a xam lii lu dul rek dafa am lu ko wax yu te xam-xam yépp ci foofu rek lay jógee ci wax yu xam-xam du téere xam-xamu jàmbur la waaye xam-xam du téere boo gis nit jël xam-xamam bind téere ku dul alxuraan moo wàccee ci asamaan si jóge ci yàlla ku dul alxuraan rek nit a ko bind nit kooku xam-xamu boppam la jël bind ko def ko téere yow kat bind nga téere ci mbayum gerte d'accord diw bind na téere ci mbayum gerte est-ce que léegi moom lu téereem wax ci mbayum gerte rek moo am lu mu ci waxul amul est-ce que noonu lay demee alxuraan rek ko man loolu comme bind na téere ci mbayum gerte rek ñun ñu fi ñëw rek lépp luy dëgg ci mbayum gerte rek ci téereem lay doon bu téereem dëggalee dëgg la bu dëggalul du dëgg xam-xamu jàmbur la du boobu tukkewul ci yàlla day bind téereem boobu ci mbayum gerte keneen ñëw bindaat ci téere ci mbayum gerte keneen ñëw modifié waat téere ba
moo tax mbiree noonu lay tëddee alxuraan wax na lépp exprimer na lépp ci façon yu nekk mais ci langage yu bare xamal na ni nag am na ci loo xam ni ci alxuraan moom yàlla nee na pirima ñëpp a ko xam am na ci alxuraan loo xam ni ñenn rek ñooy xam dégg li alxuraan di wax am na ci alxuraan loo xam ni kenn xamu ko yàlla rek ko xam moo tax kenn mënul firi léppi alxuraan waaye alxuraan wax na lépp ci façon langage bu nekk nag am na ci loo xam ne ci chiffres yi nga koy jëlee moo la koy jàngal am na ci loo xamante ni si ci texte yi nga koy jëlee ndax yàlla moo la koy waxyu maa kaana li basharin an yukallimahu llahu ila waxyan aw min waraay xijaab aw yursila rasul ñetti bunt yooyu yàlla mën na cee waxe ku nekk jaaduwul ci man yàlla may wax ak aji dee lu dul dañ koo waxyu lan mooy waxyu aw min waraay xijaab lan mooy ginnaaw kiiraay wala boog ci ginnaaw kiiraay am na ñu jàpp ni mooy gént aw yursila rasul moom nga gën a mën a comprendre wala ma yónni ndaw yàlla yónni ab malaaka mu dikk ni la sa borom nee na wala yàlla yónni sa moroomu nit mu dikk ni la sa waay da ngaa war a jënd xar de léeg-léeg yàlla dana yónnee noonu ci jaamam gisee dikk rek ne sëñ bi yow daal damaa defee ne da ngaa war a tuxu wala yow daal damaa defee ne da ngaa war a jëndum xar wala yow daal damaa defee ne da ngaa war a nàngam léeg-léeg boo ne ko lu tax nga wax ko daal la ah man daal xawma ko daal la sama xel moo ma jox loolu rek fekk boobu yàllaa ko yónni wax yu la yebal ndaw la yàlla du malaaka rek la yónni dana yónni nit ñi yow sa moroomu nit ci nit moo tax ba léegi mi ngi yónnee ba léegi mi ngi continuer di am ay mursal yuy dikk wala si baxasha fil ummiyina rasulun minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa ya'lamul kitaaba wal xikmata xam nga yi lay jàngal yépp mooy nitu yàlla yi yàlla booleel mooy nit ñu baax ñu yàlla boole ci waa tasawuf yi ñuy jàngal di ñu yar wa yuallimul kitaaba mu di leen jàngal téere bi wal xikmata ak xikma wa yuzakkihim mu di leen sellal mooy mu defar seen jikko mu defar seen jikko ñu ba ñaata junni nit la seen jikko defaroo ci nitu yàlla yi ñoo xam ne bu ñu leen bàyyi woon rek ñu nekk ay njaal nga tasante kenn ci nitu yàlla yi Sénégal yi ci waa tasawuf fi mu defar la ba nga koo tasanteel defar ko ala kulli xaal noonu lay demee baarakallaahu bu ko defee temps boobu lañ ñu waxoon rek buñ ko defee ñu jeexal bu ko defee ñu xool ba xam questions yi réponses yi danañ ci am luñ ci mën a tontu buñ ci amee lu ñu mën a tontu ñu tontu ko bu ñu amul lu ñu mën a tontu rek ñu delloo laaj bi boroom xam-xam yi ñoom ñu tontu ñu ko salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsa maxaaribi allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam. jërëjëf professeur Madiama xam naa ni nga attirer attention publique bi moom macha allah loolu dafay wane rek ni xam-xam bi sell na te ni nga koy joxee leer na xam naa dañuy dugg ci question rek ni nga ko waxee am na koo xamante ne dafay laajte mu ni science ba léegi dañuy gëstu te jàpp nañ ne am na être yoo xamante ni dinañ ñëwaat après les êtres humains mu ni loolu est-ce que alxuraan saxal na ko. être yoo xam ne dañuy ñëwaat ci kaw suuf terrestre extraterrestre lu am la mais amaguñu benn preuve physique am matériel waaye alxuraan ni ñuy waxee dafay xam ni extraterrestre am na histoire Zul Xarnayni moo lay jàngal yooyu yëpp
moo lay wan existence extraterrestre. summa atba'a sababan hatta iza balagha matli'a shams. xam nga hatta iza balagha maghriba shams. qulna ya dal qarnayni imma an tu'adhiba wa imma an tattakhidha fihim husnan. loolu ban yonent la ko yàlla ma sa wax pour nga xam ni loi bii bokkut ak loi planétaire beneen loi fu mu dem loi ya fa am bokkut ak loi yi nekk fii ci kaw suuf. yow Zul Xarnayni bu la neexee nga mbugal leen bu la neexee nga bàyyi leen amul benn yonent bu yàlla ma sa jox droit ni la bu la neexee mbugal leen nit ñi. yow yaay dem ba sonn ni yàlla rey leen yàlla soog leen a rey bu ko neexee mais du yooyu ay décidé yàlla ñoo jox la décision bi rek ca commencement ba ca teel ay ca demal boo demee ku gëm bàyyil mu dem ku gëmul reyal. yàlla mosu ko sant benn yoon ci kaw suuf lu Zul Xarnayni la moo tax yàlla jox ko droit boobu parce que fa mu dem bokkut ak ñun ay loi ci beneen planète la ci ay exoplanètes yoo xam ne ay mbindeef ñoo fa nekk yoo xam ne bokkuñu ak ñun. war a mu ne xaala ama man zalama képp koo xam ne ci ñoom gëm na dinañ ko sant yu yomb yu muy def waaye képp koo xam ne ci ñoom weddi na danañ ko mbugal mu tar. su ma atba'a sababan mu dem beneen barab hatta iza balagha matli'a shams ba jot fa jant bay so mu fekk fa ay mbindeef yoo xam ne amuñu kiiraay amuñu sitra lam naj'al lahum min duniha sitran du yëre de déedéet loolu lañ koy firee naan la ñooñu amuñu yëre du yëre de amuñu ay couche protectrice yu leen di protéger ci jant bi amuñu kiiraay yëre daa faj tàngaay léegi la gis tàngaay yi jàpp nit nga futti sa mbub mi sànni fële kon daw ca stade séng nga toog kon yëre fajul tàngaay dañuy ñëw ne jant bi dafa tàng ba amuñu kiiraay ça veut dire que ni amuñu couche yu leen di protéger ci tàngaayu jant bi mais ñoom am nañu solution bu ñuy def ba mën fa dund moo xam biologique la wala matériel la maanaam seen jëmm mel na noo xam ne attañ nañ tàngaay ba fa ne wala boog am na lu ñuy jëfandikoo ba mucc ca tàngaay ba waaye Ali Abi Talib daal dafa wax ni ñoom bu jant bi fenkee dañuy dugg ci ay xunt am ñu ne ci ndox la ñuy dugg parce que foofu ku fa jant fenk sa kaw nga dee waaw. boo demee ci tafsirul Ibnu Kasir indi na ci lu bare ci xadis yu bare boo demee xool tafsiram ci surtu Kahfi di nga ko fa fekk ci xadis yu bare. mu wax ci li ci ñu bare wax ci borom xam-xam yeeg ñoom Hasan ak Ali Abi Talib ak Ali Abi Talib moo wax ne ñoom dinañ am ñeent fukki 400 émirs amagum nañ ko 400 te kenn ci ñooñu bala moo génn àddina dana bàyyi junniy doom ñooñu mooy fa Yaxjuuja ak Maxjuuja nekk. Yaxjuuja ak Maxjuuja boobu duñu mës a ñëw ci kaw suuf si ci sunu dund xam nga loolu lañ lay jàngal bis bu Yaxjuuja ak Maxjuuja ñëw ci kaw suuf si doo leen gis de doo ko fi mës a gis de duñu fi mës a ñëw. mu loolu mooy tax gaa yi yaakaar dañ fi ñëw mu fi dund ban arbre xam nga loolu moo tax ñu bare foog ni loolu muy wax fii ci kaw suuf si la inna Yaxjuuja wa Maxjuuja mufsiduuna fil ard ban ard xam nga alxuraan miy wax du moom mooy wax day nettali kuy nettali yow fi ma nekk di nettali ak la may nettali fa mu doon bokkul waaye damay waxee comme ñoom nañu waxe xam nga su ma nee may nettali la xew feneen ma ne Moussa Gaye ni ko sëñ bi jottali ma appareil bi da ngay jàpp ni appareil bi laay wax fekk ñoom bañ nekkoon bërki démb laay nettali ba mu ni ko wal jox ma appareil bi. ard mooy suuf bu mu mën a doon boo demee ci yeneen planète yooyu suuf la comme suuf bii da ngay dox ci suuf si nii comme suuf bii yeneen àddina yooyu. te yàq suuf gi mu wax waxul suuf si ci boppam la ñu yàq métaphore la firiwul ñu yàq suuf si métaphore la mooy dañuy yàq jamono ji xam nga yéen jiw ñii dañuy yàq suuf ñii ñoom dañoo yàq suuf si ñii dañuy yàq jamono ji mais firiwul ni jamono ji kenn mënu ko yàq suuf si kenn mënu ko yàq waaye nit ñi jikko yeeg yooyu moo tax di wax donc loolu métaphore la kon su ne day yàq suuf jublu ci suuf sax waaye jamono ja moom la Yaxjuuj ak Maxjuuj nekk ca fañ dëkk ñoom waaye tamit bu ñu demoon ba ci kaw weer wi
nga yor dara nga bëgg ma teg ko ci suuf ndax da nga naa ma tegal ci weer wi tegal ci suuf nga may wax de doon ma sëñ bi tegal ci weer wi da nga naa ma tegal ci suuf kon fu ñu mën a dem dama naan ardu dégg nga de bu ñu demoon ba ci kaw weer wa ma yor dara doon ma sëñ bi tegal ci kaw weer wi da nga naan tegal ci kaw tegal ci suuf ma teg ci suuf ndax suuf fa nekk kon ñoom it bu ñu naan waa ji day yàq suuf fa nekk dañ naan muy yàq suuf alxuraan bu dikkee nettali ñoom nañu waxe point waaye Yaajuuj ak Maajuuj bis bi ñuy dikk fii day fekk ñu dekki boobu lañ fi soog a ñëw waaw. macha allah professeur baarakallah. tontu bi leer na kii tamit dafay laaj mu ne li ñu naan démon ak wàllu diable ak ay rab ak yooyu mu ni loolu est-ce que islam indi na ko ak nan la ko saxalee ndax des fois day gis ñu ne nit ki rab moo ko dugg muy daanu mu ni loolu an nan la ko diine l'islam di jàngatee. téeméeri nit yoo gis d'abord ñu di leen rabal a jàpp 99% yi dara lu ci rab maa leen wax loolu fii ñi ngeen di gis ci réew mi ñëpp ñuy daanu xale yi daanu ci école ba diw day daanuy rab kenn amu ci rab ñooñu ñëpp ay troubles psychiques donc la ñu am ay perturbations ay agitation ay post-traumatique ay anxiété ay crise d'angoisse ay schizophrénie ils ont toutes sortes de troubles psychiques mais benn nekku ci rab. indi nañ benn waaye sama kër mu day daanu ay rab bi ñëw kilifa la mi ngi ànd ak mbooloo mu bare mi ngi yor benn ndab def ci ndox di sëlmu nag di nodd day nodd rek bi ñëwee toog fi mu toog ci fauteuil bi mi ngi naan ma ñu ngi nii jinne yaa ngi nii moom mi ngi leen di gis ñu ngi nii ci kaw fauteuil bi te sama morom la ma ne jabar ji kii sa jëkkër ji amul rab mu ne ma kii day gis rab yi ma ne ko déedéet amul rab de ma ne ko xam naa ko waaye amul rab waaye xam naa ne su ma ne koo du rab dootuma ko faj parce que daf may weddi te du rab kii dafa am ay carence dafa anémie dafa manqué fer bare na kuy crise dafa anémie doom kuy halluciné dafa am anémie rek bu manqué fer boobu ay mooy former les globules rouges parce que globules rouges 4 atomes de fer la ñoom ñooy transporter l'oxygène dans le sang bu fekkee nit ki dafa manqué fer cerveau bi du oxygéné yuur gi du am oxygène bu oxygène wul dafay am ay dysfonctionnement bu ko defee dafay am day halluciné day gis ay mbindeef ak ay jëmm yu taxaw fekk amul ma ne ko waaye su ma ne koo du rab dootuma ko faj parce que daf may weddi ma ne ko dama naan ko rab la waaye dinaa la jox garab goo xam ne dana ko faj ma jox ko ay xas laa ko jox ak xob xasum nàngam dimba nga ca biir ak salaat ak yépp ma ni jawaj boo demee baxal ko mu naan ko ma ni sëñ bi lii boo ko naanee ma ne ko ñetti fan laa la may rab yépp abal la mu ne ma xam ma ne ko ñetti fan kese laa la may rab dootul des ci sa yaram mu ne ma xam ma ne ko maa la ko garanti demal mu ànd ak kóolu di dem baxal ko naan ko ñaari fan la ko naan woo ma sëñ bi alhamdulilah gisatuma leen di ñoom ñëpp dem nañ ma ne ko non yow la rek da ngaa am cër mayu yàlla gu ne ci yow pour mu am confiance ci boppam en réalité c'est pas vrai nit ñi dañu am ay troubles psychiques jinne lenn rek moo am ci àddina nit ak jinne ak malaaka leneen amu fi lépp li ngay dégg nag njuuma jinne rab seytaane dëmm nangam lépp jinne la nit du nekk dëmm amul nit kuy lekk nit dafa dof soit wala mu nekk culture am mu koy def am na ñoo xam bu ñu reyee seen noon pour dominer seen noon dañ koy lekk am na ñoo xam ci folie ñu lekk nit am ñoo xam ci xiif ñu lekk nit am na mais dëmm koo xam day jóg guddi yi jàpp waa ji yóbbu ci armée la ñu comme ni nga ko daan déggee bi ñu nekk xale yi ñu daan nettali yëpp ñëw sulli ko tànn yi ñëw wàcc ak yu kenn xamul sulli waa ji rey ko séddoo ko ku ne yor sa bool ñëw laay yooyu dara amu ci léegi nag jinne ci doxalinam yi nekk ci tuur ñoom la ñuy wax rab jinne yi nekk ci ñuy sotti sàngara di sotti dañ la ñuy wax rab seytaane mooy jinne yi liggéey ak iblis nga xam ne ñoom sànq nit mu bàyyi diine moo leen intéressé ñoo ñu tuddee seytaan rab jinne seytaan yeneen si yëpp yooyu rek la ay jinne bandi dafa am jinne yu baax yu bon yu dëng yu saay-saay donc nag culture bu nekk ak nañ koy tuddee ala kulli xaal. kon jinne yooyu ñooy dugg nit ñi. ah ma ni jinne yooyu kon ñooy dugg nit ñi. ñooy dugg nit ñi. jinne yooyu ci la am jinne yu dugg nit mais du jinne yëpp a koy def
te lu raar la yombul nit du mbedd moo xam ni foo jëwër ni sirip ci kawam. jinne yombul ci moom mu ñëw dugg ci nit facilement nii. jinne yombul ci moom sax bu soppaliku bu soppalikoo ba pare sax day sonn day épuisé. jinne bu transformé ba pare day sonn parce que amul matière gaz lañ ko defaree moo tax doo gis néewam mosoo dégg ku la gis néewub jinne day décomposé kenn du ko suul armeel yi jinne mosoo koo dégg fu ñu suul jinne yi mosoo koo dégg amul. jinne du am armeel parce que day seey comme glace. jinne bu teewoon fii bu tëddee tuuti niin moo fi des nga xam ne fii jinne fi dee day décomposé wu parce que gaz la. macha allah professeur. kii dafay laaj mu ne diine lislaam day jàngale mu ni min arkaanil iman bokk na ci ponki gëm yàlla liñ naan al imaanu bil xadri muy gëm ndogal te gis na suñ borom ci alxuraan di wax ne walaw shaa allahu la jaalakum ummatan wahida walakin yudillu man yasha wa yahdi man yasha suñ borom mooy jubal ku ko soob mooy dëngal ku ko soob léegi mu ni comme que suñ borom moom mooy dogal te destin la est-ce que doomu aadama bi jar na muy sonn di topp yàlla wala jàpp na ni lépp lu dal doomu aadama bi rek suñ borom moo ko teg ndax noonu la ko suñ borom indee ci alxuraan mu ni loolu nan nga ko koy jàngatalee. équation boobu de maa laaj nañ ma ko fànneele ndeysaan ala kulli xaal yàlla du tooñ le libre arbitre dafa am mooy sa décision bopp sa choix boo xam ne kenn forcé wul ko kenn conditionné wu la kenn manipulé wu la yaa ko def yaa ko bëgg samay bàkkaar ak samay tooñ ak samay ñaawteef man la du programme bu yàlla programmé ci man ni man Madiama Fall danaa naan sàngara danaa sàcc danaa rey nit man maa ko def ci sama tey xam ma boobu yàlla conditionné wu ma ko le problème mooy yàlla daa mënut a umpale boo gisee lépp yàlla bind na ko kenn ku nekk sa destin yàlla bind na ko li nga nar a dund lépp yàlla xam na ko bind na ko firiwul ni yàlla daf ko programmé ni loolu mooy am par force déedéet dafa xam li nga nar a def mu bind ko loolu rek la xam na yàlla mënut a bañ a xam avant mu ñuy bind xam ne ñun ñëpp kenn ku nekk chaque jour chaque seconde de ta vie li ngay def intention yi nga am li nga fas ci sa xol li ngay bëgg xam nga loolu kañ la ko déclenché ba mu ne alastu bi rabbukum ñun ñëpp ñu ne waaw bale am yuy dëgg am yu dul dëgg am yu ne ci diggante bi xam nga bu ma ne woon ci la yàlla gisee kenn ku nekk li nga fas ci sa xol li nga nar a def waaye du moom moo ko programme yow yaa ko mel mu xam ko bind ko xam ne yow di nga def lii ndax Madiama Fall laa tudd kii daal ne ah waaw kon kooku waawam googu déedéet la mooy dafa ñàkk pexe rek parce que gisul leneen lu mën a wax kii moom daal ni ndax ma ne ko ndax Madiama Fall laa tudd mu ne ah waaw kay kooku ku diggu doomu la waaye ki nga xam dama ne ko ndax Madiama Fall laa tudd mu ne waaw kooku kay maa ko xam wér kooku ku dëggu la balee boobu bañ koy wax kenn ku nekk intention yi ak iman bi ak ngëm-ngëm bi gëm yàlla wala weddi ko nangu gi ñëpp mooñu na ci biir pas-pas boobu ki nar a weddi yàlla ki ko gëmul ki ko nangul sax dañuy wëy parce que amul leneen lu mu mën a wax lu dul waaw malgré lui bare na ci nit ñi koo xamante ni si gëmul yàlla mais day ànd ak naax bi di dem rek parce que gisul fu mu weddee yàlla amul occasion bu mu ko mën a weddee bis bu demee ba gis occasion bu mën a weddee yàlla rek da ngay gis mu génn commencé critiquer loolu dem yoonam parce que dafa amul woon solution lay bu mu ko mën a layal wa kazalika jahalna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al ins wal jinn yuuxi ba'duhum ila ba'din zuxrufal qawli xururan walaw saa rabbuka maa fa'aluhu kon nag fa zarhum maa yaftarun li ci intéressé naa mu nga yàlla lu tax mu ne li tasxaa wa li tasxaa ilayhi af'idatul lazina laa yu'minuuna bil aaxira pour que mu jeng jëm ci ñoom pas-pasu ñi nga xam ne gëmuñu yàlla mu ne naka noonu laa defee ci bépp yonent ay noon yoo xam ne ay nit la ñuy doon ak ay jinne ay seytaane ñoom ñooy pexe ci seen biir di weccoo ay xalaat pour nasaxal dëgg ni ko nga ne yàlla lu tax nga def loolu mu ne damaa bëgg ñi nga xam ne seen pas-pas wérul gëmuñu ñu topp ñooñu
yàlla day ubbi buntu yëpp buntum naafiq buntu weddi yàlla buntu jullit ku bëgg ku nekk seetal bu la neex nga dugg ci ala kulli xaal. waa kay macha allah professeur laaj bi leer na tontu bi leer na tamit kii dafay laajte lu jëm si éclipse solaire wala éclipse lunaire mu ni ana nan la ko islam indee nan la ko alxuraan indee ndax dëppoo na ak ni ko scientifique yi di interpréter. waaw xam nga li ñu daan tuddee jàpp jant li ñu daan tuddee jàpp nañu jant bi ñu dugg ci jàkka yi di tudd yàlla lu baax la ndax phénomène bu raar la te dañ ciy gis kàttanug yàlla kon dañ ciy màggal yàlla di ko ci sàbbaal ngi mel ni nga gis lu yéeme nga ne allahu akbar nga gis xool jant bi ni allahu akbar xool biddéew yi tudd yàlla xool asamaan si yaatuwaayam tudd yàlla xool bëy wi judd nga tudd yàlla nit dafa war di yéemu Albert Einstein daf ni un homme qui n'est plus capable de s'émerveiller a pratiquement cessé de vivre nee na nit bu demee ba mëntu la yéemu nee na kooku daanaka dee na dundatul Einstein moo wax loolu nee na doomu aadama bu demee ba mëntu la yéemu ci dara ñu ko mu ni kooku moom mooy nit ku dee la ko dundatul la waaye nit dafa war di yéemu toujours ci mbind gi yàlla bind moo tax jàpp weer bu masaan a am mag ñi daan fatu ci jàkka yi di sàbbaal yàlla di tudd yàlla waaye en réalité jàpp weeru nekkul lu ñuy jàpp nii nekkul loo xam ne dañ ko téye nii am ñu malaaka yi ñëw yeew ci ay buum noonu la ñu daan waxee bi ñu nekkee xale xëcc ko jàpp ko ndeysaan ñu yërëm ko lool ñu toog bu ñu daan toog ci jàkka yi bi nekk xale damay am ñeewanti ci weer bi ndeysaan ñuy ñaan ko ñu bàyyi ko bu ñu nee bàyyi nañ ko sama xol bi day sedd guy ngir ñu bàyyi nañ ko ñu ngi koy bàyyi ndeysaan en réalité benn alignement la buy am boo xam ne yow suuf si ci boppam moo lay nëbbu weer bi suuf si nga nekk moo lay nëbbu weer bi lu compliqué la nag pour nga expliquer ko nit comprendre weer wi dafay tawaaf suuf si mais tawaaf bi mu koy tawaaf nekkul benn ligne boo xam ni du changer position bi mu nekk daf koy tawaaf mais day war wàcc ak di yéeg maanaam booy laxas wëñ ci pilote wëñ xam nga wëñ gi doo def benn place bi nii rek da ngay def nii di def nii di def nii di def nii donc gis nga weer wi buy tawaaf suuf si noonu lay xaw a def noonu lay def day yéeg di wàcc léeg-léeg nag dafay toll position boo xam ni yow fi nga nekk ci kaw suuf si weer wi day dox day wàcc ba nga xam ne dootoo ko mën a gis mu mel ni suuf si dala koo nëbb li ngay gis noonu mu muur weer wi suuf si nga nekk la parce que yow ci benn globe nga nekk ci lu rond nga taxaw da ngay gis horizon bi mu def arc moo tax bu weer wi duggee foofu interposé wu ci diggante suuf si ak jant bi yow léegi dootoo ko gis bu dee jàpp jant noonu lay mel mais bu dee jàpp weer côté bii la jàpp éclipse dafay éclipsé wu parce que moo tax ñu utiliser terme éclipse mooy lu ndaw rek làqatu ci ginnaaw dara ñu éclipsé wu ci ginnaaw dara donc loolu moom mooy li nga xamante ni si moom mooy jàpp weer. jërëjëf professeur ba léegi dañuy wéy si alxuraanul karim ndax xam nga thème tay bi alxuraan ak science la. dëgg la kii lu muy laaj mu ne dafa bëgg ay leeral si ñeenti aaya yi njëkk si suuratu taarix wa samaa'i wa taariq wa ma adraka ma taariq najmu saaxib in kullu nafsin lamma alayha xaafid mu ne loolu la bëgg ay leeral incha allah. waaw ñu ngi laaj lu compliqué.